waaw bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di siyaare wàllu Xadimiya TV li ngeen di laaj ci sëñ bi ci ay seere xam naa tuuti nañ ci lool waaye liñ ci xam daal xam naa ne yaakaar naa mooy li ci ñëpp xam rek waaw moom daal xam ak bëggam sëñ Tuubaa daal ngoo xam ne raxul dara njëriñ ko te muy dëgg loo xam ne man bañ ko xamee ba tey ràññee xam ko ba léegi ba biñ màggee di ànd ak moom ba biñ nga noppee gis nii loolu rek lañ xam ci moom te moo li nga xam ne itam lu gone tuut mën na koo seere ci moom ak bëgg sëñ Tuubaa gëm ko doyloo ko waaw lu mag it mën koo seere ci moom ku jamonantee moom it mën a seere loolu ci moom kon loolu mooy dëgg ci moom waaw kon nag daal ci sëñ Tuubaa rek ci la daan tàmbalee ci la daan xaajale ci la daan jeexale bañoon na ko ba mënut a waxtaan leneen daanaka waaw li sëñ bi naan fa xumtu majsuban ilayka minka bi ka alayka war a taxan ka daal loolu moom daa mel ne noonu sëñ bi da ko rafaatale ci sëriñ bi ci sëriñ bi ni sëñ bi melal ci boromam bay wax loolu dafa mel ne da ko rafaatale ci moom waaw sëñ bi loolu wax ci boromam lu jóge waaw ci la xaajale ci lay jeexale itam waaw kon ci borom lu jóge ci la nekkoon ci la delluwaat waaw kon moom itam sëñ bi noonu rek la meloon ci moom waaw ci la bàyyi ko waaye sëñ bi rek la dund waaw bu ne ko sëñ ba mu dem delluwaate ci sëriñ bi waaw loolu daal lu wér la waaw doon koo xam ne itam ku amoon ndimbal la ci sëñ bi ci wàllu xam ko ak wàllu xam-xam diine bu dee wàllu xam-xam histoire lu mu ci mën a doon rek muy xasida yi mu alxuraane am na ci jàll sëñ bi loo xam ne day mel ne géej la ci bariwu ci ay ndend waaw kon nag sëñ Moustapha dafa mel ne kon lislaam bépp la demal waaw rawatina yoonu murit rawatina njabootu sëñ Tuubaa kon ñu ngi koy seere loolu te di ko masaw suñ bopp di ko masaw ñëpp itam mboolem taalibe bi sëñ Tuubaa rek waaw lim naa ko waaw ni ma la waxee xasida ak alxuraan ak xeeti xam-xam yi noonu lu mu ci mel daa mujj nag mu mel ne loolu daa not ci mu ëpp doole ci moom ba mel ne sax xamatul leneen ba mujj buy waxtaane daanaka xasida rek lay waxtaane ak loolu lépp sëñ Tuubaa ji notoon ci moom rek la ndax bari na ci ay xar baax ci xasida yoo xam ne neexu la nettali ci ay rajo te ay xar baax la yoo xam ne yu ko gaar la ci mbirum xasida waaw ok ku ci yéeme la ci am may sëñ Tuubaa la itam ku ci doon ci mbirum sëñ bi la itam waaw ci loo xam ne da nga ko xam ci mbirum xasida ci diggam ak sëñ bi xam ne kii cër bu wér la ci am te it amoon na ci sëñ Tuubaa cër bu wér it nag waaw boo xam ne nii mu amee ci saayir nga bëgg ko ba ñëpp xam ko noonu ñëpp mën ko seereel képp koo xam ne da nga jaxasoo moom ci wàllu biir itam ab baatinam it sanguwutoon ci cërum sëñ Tuubaa waaw dama daa wax naa baatinu suñu saawam yar muñ sangut la waaye boo agsi rek di ko xam te loolu bari nañu ma ko dundal bari nañu ma fa àndal ñu seere ko kon nag waaw ñaan nañu ko suñu borom fayal waaw diggam ak sëñ Abdou Hakim waaw moom di daa meloon ne doom sëñ Basiru dafa meloon ne daa nekkoon waajuram moom daana wax naan man yeex na maa xam ne sëñ Saliou sama waajur waaw ndax noonu ko sëñ Basiru defoon nag moo tax doomu sëñ Basiru yi nga xam ne yàlla daa def ñu tolloo ci sayet ci ay at mu xamante ak ñoom ndax defoon nañoo bokk baay waaw mel ne sëñ Fallou ak sëñ Ishaqa ak sëñ Abdou ñooñu nga xam ne ñoo maasee woon doon jàngandoo daa tolloo woon ak ñoom nekkandoo woon ak ñoom daa wax naan dañoo meloon benn dank rek lu ci métti kii métti ko ca des lu bégloo kii bégloo ko ca des waaw comme diggam ak sëñ Abdou itam ba ma laaj lu xóot la woon lu yéeme la woon waaw lu xóot la woon lu yéeme la woon ndax man mii rek seere laaj ndax da daan yónnee comme gis ne ko boo demee ne sëñ Abdou nangu naa Basiru nangu naa ko da am bis mu ñëw itam ne ma li ma daan yóbbante da waxal naa ko sama bopp mu ne ma ne ko mu ne waa tey de gis naa sëñ Abdou dem naa këram nee naa ko nangu naa la nag léegi rek li mu daa yóbbante waxal naa ko sama bopp nag waaw loolu kon
rek doy na tegtal ci diggante seenu bëggante ak seenu jàppante ndax sañ-sañ boobu ñu wane ci man te am ko ci waaw sëñ bi xam naa noonu dong la mel ci njabootam lu mu ci doon jëfandiku it mën na ko caa bañ a tàggu waaw seen diggante moom du yéemale woon waaw dem gi rek bu sëñ bi demee rek bi mu ko yëgee jëfandikoo na ca ak melokaan woo xam ne melokaan woo yéeme na waaw loo xam ne ko amulut ab diggante ak ànd gu mel noonu loolu mën na caa bañ a am waaw moo tax kon moom seen diggante lu sori la woon waaw li ma ci wax rek nga naan la daw naa ci seere kon man mii seere laa ci waaw jërëjëf waaw loolu moom dëgg la ndax man bi ma ñàkkee Sëñ Abdou wax na ma ko nee na ma ñàkkoo ko man mii maa ko ñàkk ndax yow am nga ma te boo mu amee ñàkkoo ko waaw loolu nag maa ngi ko doon yëg ci moom ne ñàkkuma Sëñ Abdou waaw kon day mel ne kon tey jii laa koy soog a yëg waaw loolu moom dëgg la moom te it bëgg gi ak cofeel gi moom foo ko takk rek weesoon na ko ba ma xam ko ci sama bopp ba rus ci sax ndeysaan rusoon naa lool ci ni ma bëggee woon waaw amoon naa ci kersa lool waaw amoon naa ci kersa lool waaw jërëjëf